waxtaan wi asalaamaaleykum waa amical Ken Roube ci loo leen nekk maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàcc waaye di leen nuyu maa ngi nuyu ñoom Beto Diouf ñoom Anne Marie ñoom Rita maa ngi leen di ziar bu wér-wér di nuyu waa diaspora bi du nuyu waa Sénégal du nuyu ñëpp dans le monde entier di nga leen asalaamaaleykum tey man maa ñëwoon tey ci amical bi tey di joxe sama thème bi mooy li ci xarit te thème boobu man mii maa ko dund moo tax may toog di waxtaan ak yéen pour ngeen dolli ma xel dama amoon sama xarit boo xam ne maa ngi moom ñooy ànd guddi ak bëccëg man jàppee ma ko xarit de man doomu ndey laa ko jàppee xoolee ma ko bëtu xarit àdduna di dox maa ngi moom ñuy ànd lu ma yéene sama bopp laa ko yéene lu ma bëggal sama bopp laa ko bëggal bëgguma mu xiif bëgguma mu mar bëgguma mu rafle damay xañ sama bopp jox ko moom jamono di dox maa ngi moom mu dem ba teg ma bët ca la ma yàlla may te ca la ma yàlla may loolu kii woote nii di ma sarax ma rek xaaral lii jeex ba pare après su ko defee après ngeen dugg si maa ngi jéggalu rek mais il faut ma teg ko pardon il faut ma teg ko ba pare ba ñëpp déglu ba pare ma doog la mën a jël dégg nga désolé maa ngi moom dañ koy bokk man doomu ndey laa ko jàppee xoolee ma ko bëtu xarit àdduna di dox maa ngi moom ñuy ànd lu ma yéene sama bopp laa ko yéene lu ma bëggal sama bopp laa ko bëggal bëgguma mu xiif bëgguma mu mar bëgguma mu rafle damay xañ sama bopp jox ko moom jamono di dox maa ngi moom mu dem ba teg ma bët ca la ma yàlla may te ca la ma yàlla may loolu maa ngi moom dañ koy bokk buñ koy bokk damay xaaj li ma yor ci digg bi ne ko am ndax dañoo dem ba nga xam ni yërmande dama ko am ndax dama ko bëgg bi ma ko bëgg nag loo tax mu doon yi moo tax mu def li mu def may jël samay xarit di ko présenté may jël samay nit ñu baax di ko présenté ne ko yaay moom mag may lor bi ma lor mooy moom ci boppam ndeke yéenewu ma dara lu baax su sañoon tey duma am dara su sañoon tey daf may yërëm waaye yàlla sàkk na guddi sàkk bëccëg te xam ne wërsëg yamul yàllaay joxe wërsëg te doomu aadama bu ne bu la nit ki bëggee te yàlla tax jàpp la xarit de mais doomu ndey la jàpp loo xam ci lu ñaaw te moom dund ko yaa ngi koy war di ko waxal di yàq deram di ko sosal te kat tolloon na ay guddi yoo xam dafa metti woon torop ma ne kii duma dem ba ko ndax sama doomu ndey la duma ne sama xarit mais sama doomu ndey la léegi nag waa diaspora bi waa àdduna waa Sénégal dama leen di laaj ndax lii xarit la walla soxor walla iñaan ndax lii soxor la walla iñaan walla lan la ndax daf ma metti torop moo tax tey ma ñëw ci live Beto Diouf bi ndax live Beto bi live bu am sens la ndax Beto day wax ci cas social wax li am ci àdduna moo tax tey ma dugg wax li ci xarit est-ce que lii ma dugal ko mu dugg si parce que nettali ci gémmiñu borom la dàkkee mu metti torop ma dugal ko copine si maa ngi live allo waaw Beto maa ngi lay siyaare maman ça va Beto na maa ngi fii ça va bien ça va maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu ngi lay delloo ziar dafa am audio bi nga xamante ne dam ñu ko yónnee ñu waxtaanee si moom laa teg nii léegi ma ne nettali duma mën a nettali sa gént du coup dama lay bàyyi waaw li ma teg nii ma bàyyi la yow lan nga dund ci xarit dëgg la maa ngi salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa diaspora bi salaamaaleykum waa Ken Roube maa ngi leen di ziar yéen ñëpp
ñu ngi lay delloo ziar. waaw loolu moom man maa ko dund sa dafa am. ndax dama jàppe dama am xarit boo xam ni dama ne du sama xarit sama doomu ndey la. baal leen ma jàppe ko comme sama bopp may leen ay kër parce que live bi mi ngi kii may leen ay kër s'il vous plaît. ñu ngi lay déglu. waaw kooku man damay ne sama xarit la mais maa ko téye comme sama doomu ndey mel na ku bokk ak moom ndey ak baay. ma jël ko def ko comme sama bopp. bugguma mu xiif bugguma mu mar bugguma mu rafle. ma téye ko comme sama bopp. téye ko comme sama bopp mais maanaam lu ma yéene sama bopp laa ko yéene woon. dëgg la. ma jël samay nit ñu baax boole ko ak samay nit ñu baax. damay xañ sama bopp sax daan ko jox. doguma leen ki def audio bi mooy expliquer nii mooy expliquer moom li mu dund ki def audio bi léegi nii. ma ne kii duma ko jàppee xarit mais dama koy jàppee comme ku ma bokkal ndey ak bàyyi. dëgg la. yéena ko trop lu baax nag. may am di ko bokk ak moom. may xañ sama bopp di ko jox. lu ma bëggal sama bopp moom laa ko bëggal. sama nit ñu baax ñu ma xam ma jël ko présenté ko ko. dëgg la. ah àddina di dox nag. wërsëg yàllaa ko yor. sama wërsëg bi ma yàlla may. ma koy bokk ak moom. dëgg la. ma jël samay nit boole kook moom lu ma xam ci lu baax wax ko. lu ma am yéene ko. ma dem ba ca biir. ndeke yaay daf maa teg bët. ma dem ba ca biir. ndeke yaay ma nga yàq sama der ci samay nit ñoo xam ne man mii maa leen ko présenté woon. man fu ma jaar du ma waxal lu baax lu bon rek la may waxal. te kooku dafa demoon ba mu dëkk sa kër nga héberger ko yëpp. sama biir kër la dëkkoon sama biir kër man. ngay wàcc ci lal di ko jox mu tëdd. ci kaw lal parce que wax man damay wàcc ci suuf. moom mu tëdd ci kaw lal. ndax yërmande bi ma amoon ci moom moo doy waar. dëgg la. bëgg bi ma ko bëggoon moo doy waar. dëgg la. yërmande bi ma am ci moom moo dégg na dayo. ndeke man ka may yërëm mag may yàq ci àdduna. du ma waxal lu baax. di ma sosal. di ma jaxaseeg samay nit ñi nga xam ne man maa yëkkati woon présenté leen ko. yow boobu ba léegi mi ngi sa kër quoi boobu ba léegi mi ngi sa kër yow nga xam li nga xam nga noppi. man déggoo li ma la mi ngi sama biir néeg xanaa loolu wax jooju ëmb na lépp. dama waaru di. ma xam lépp ne parce que jàpp sama njàmbur. ndax man damaa talul ñu nit ñi tal comme ay wax fi talu ma xam lan laa tal. dund dëgg te yàlla tax yërmande bi ma amoon ci moom man utuma fayam fay yàlla laay ut. ndeysaan dëgg la. waaye nag dinaa la wax gis nga àdduna bi ñu nekk léegi. kuy ut xarit na nga ko xool. ndax da ngay jël sa dooleeg sa jom ak lépp bokk ko doomu aadama bi nga xam ne da nga ne sa doomu ndey la. ñu ngi jël di la yàq fu ne. léegi nag loolu daf maa naqari moo tax tey ma ñëw ci lay ko Béthio Diouf nar pour àdduna dégg ma pour àdduna dolli ma xel pour àdduna wax ma man nan laa mën a def ndax xuloo ma xeexu ma aw ma jot waaye dama am lu ma metti mooy yërmande bi ma am ci moom lan moo tax fayu ma ko xol bu laab bi ma am ci moom lan moo tax delloo ma ko léegi nag lii ba kañ. non man li may léegi damay laaj dogguma la man de bu doon man la man sama côté parce que du ma juger parce que dama toog fii dama tëddee njaaxaanaay parce que waxtaan nañ lu bari am na lu bari waxoo ko ci audio bi mais man est-ce que jotul tey mu abal la waaw ndax ma doon xaar tey boo laayfee ba pare comme dafa génn soo laayfee ba pare su ñëwee ma ne ko nañ tàggoo ci jàmm toog du ma xuloo du ma xeex parce que maa ko héberger sama biir néeg bi may tëdd di xañ sama bopp di ko jox
ca yàlla. di yëkkat sama xaalis di ko jox comme man mënuma toroxal nit moo tax man ma dugg sa live pour nit ñi dolli ma xel pour nit ñi parce que ku ci ne mën nga fajal ci bopp ci anam boo xam ni rafetul waaye dañuy xool nan la gën a rafetee ngeen dolli ma xel yéen waa àdduna waa diaspora bi nan laa mën a def parce que dama doon xaar ba nga live ba pare su ñëwaatee man na ko léegi nañ tàggoo ci jàmm. waaw loolu rek laa bëggoon. léegi nag dinaa bàyyi ligne bi Baye Fall dina dugg ñoom ñëpp nañ dugg nañu waxtaan. ñu xool. waaw ñu trouver solution. léegi yow balaa ngay dem. am na vidéo yi nga xam ne yónnee woon naa la ko mooy xale bu góor bi nga xam ne moo nekk cadre ci RTS 1. waaw parce que waxtaan bi ñaari waxtaan la. ngay nekk ak sa waay nga bëgganteeg moom. mu filmer la suba ñëw mu lay chantage lan nga ciy sànni. waaw waxati waat ngeen baalaal ma trop gis nga réseaux sociaux yi mi ngi toj dëkk bi. réseaux sociaux baa ngi tas àdduna. gis nga nit boo ko bëggee da nga koy suturaal. dëgg la dëgg la. ndax kooku bëggeelam weesu woon na bëggeelam moom ci boppam xalaatul woon ne lii din ko mës a def ba di ko chantage. dëgg la. waa léegi man damaa bëgg a jomi ci àdduna bi léegi xale yu góor yi xale yu jigéen nañ ma baal de. dañuy waxtaan rek. lan moo tax ñu bëgg di chantage doomu aadama parce que yor nga filmé nga ko yor ay awraaram nga ne bu la joxul xaalis da nga koy publier da nga koy kii ci Facebook bi. loolu ban àdduna la ñu nekk. lii doy na waar de nañu xoolal li ñuy def. dëgg la. xoolal li ñuy liggéey. dëgg la. ndax dara àdduna yàggatu te jëf bu ñaaw bi ñuy jëf ni léegi war nañ koo bàyyi. dëgg la. war nañ koo bàyyi de ndax léegi àdduna bi léegi fa mu nekkoon na nga fa waaye nit ñee doy waar waaye àdduna doy waar. te nag lii war nañ cee jug war nañ cee wax. war nañ cee jug ndax koo xam ne da ngeen bëggante yow nga ne yow da nga ko filmer noonu nar ko chantage. chantage yooyu est-ce que di nga ko fekkee. alal boobu boo ko lekkee est-ce que dana rees. dëgg la. nañuy suturalante nañ leen jàppalante. copine Ziggy nañ leen yërëmante. maa ngi lay ziyaare copine Ziggy. Rita. yal nañu yàlla dolli suturam. amiin te xam ne carrément tey jii man li ma ci xalaatoon mooy maman tey jii ku chantage nit dem ba génnee ko ci internet bi te ba ngeen di bëggante kenn fekkeewul ni ngeen def ba bëggante kenn fekkeewul ni ngeen def ba simmante yeen ñaar def yaramu neen ni leen seen ndey juree kenn fekkeewul léegi tey yàlla bind ànd ak tàggalikoo léegi loolu tey amoo dara loo mun a def lu dul jël jigéen bi ñaata jigéen la ñu jël tey ci réseaux sociaux yi weer leen. bari na ñaata jigéen la ñu jël ndeysaan ñu jël seen xol yi bëgg te yàlla rek a tax. dëgg la. waaye déedéet. waaw. nga ñëw di chantage nit ki te ba ngeen di bëggante kenn fekkeewul internet fekkeewul whatsapp bi fekkeewul yéen ñaar rek la woon privé la lu tax nga koy dem di ko yóbbu public di lor doomu jàmbur. tey mu am yaay boo ne dangay lor non boo ne dangay lor nit sa bopp ngay lor. si mais lor na ki nga xamante ne weer na ko. dafa ñaaw waaw ba tey ñoo bokk wax dama ne. ba ngeen di bëggante kenn fekkewul ba ngeen di ànd kenn fekkewul léegi lan moo tax nga bëgg a jël sa jikko bu bon rek naan ko chantage ci Facebook bi loolu xam nga ni iñu sutural nit la. dëgg la. nit kenn du iñu suturaam. nit da nga koy sagal te yàlla boo sagalee ni rek yàlla sagal la. nañu bàyyi jëf yu ñaaw yi ñuy def. ba ngeen di bëggante kenn fekkewul ba ngeen di ànd kenn fekkewul tey nga toog rek nga ne da nga ko ndax da nga ko filmé yaay da nga koy chantage ko pour am dara ci moom est-ce que loolu noonu nga bëgg a am ci moom est-ce que xaalis boobu di nga ko fekke. nañu bàyyi nañu bàyyi yu ñaaw yi ñuy def ci Facebook bi nañu bàyyi yu bon yi ñuy def ci Facebook bi dara àdduna yàggul nañu jàppalante muñalante te suturaalante.